lan nga war a mën a apporter waa dëkk bi donc vu que le temps c'est de l'argent et puis nit ki bu ñàkkee courant il perd de l'argent parce que ñu si bëri tey ay vente en ligne la ñuy def yenn sociétés yi xam nga yenn ñi ay site internet lañu yor donc bu ñu pertee courant bi rek il perd de l'argent donc objectif association des électriciens du futur mooy ñu accompagner leen donc ñu leen mën a accompagner mooy grâce à la plateforme di ngeen mën a vraiment dinañ leen mën di assister maanaam tey xam nga ñun lu ñu mën les électriciens privés ñoom lu ñu mën mooy tey nga am benn problème à l'intérieur maanaam dépannage intérieur boo xamante ne da nga war a woo par exemple électricien privé ñun mën nañ la assister vite fait maanaam ñëw dépanner la fépp foo munti nekk sur le territoire national la ñoo parce que bon on compte 90 membres mais tamit aussi nos membres sont répartis quoi sur les 14 régions mais aussi comme on dit on a besoin vraiment plateforme bi gën a yaatu même bu nekkee ne tu fais pas partie de l'association des électriciens du futur et puis yow bëgg nga gagne-pain maanaam tey bëgg nga di xam nga di gagner ay quelques dépannages par-ci par-là donc mën nga inscrire ci plateforme bi donc da ngay woote ci 77 380 74 31 77 380 74 31 donc objectif bi mooy d'après bi ma coytoo waa association des électriciens du futur ci bureau bi ñoom man dama leen ne bon personnellement chaque jour je reçois plus de 10 appels ay dépannage ay nii sama courant day sauter fii nii fii naa donc on peut pas être partout en même temps donc léegi mieux vaut parce que souvent dañuy woo yenn membre de l'association ELEC 2.0 kan moo disponible dem dépanner kii kan moo disponible dem dépanner kee donc souvent da ngay gis yenn membres yi dañuy xaw a indisponible donc kan mooy dem dépanner client bi noonu te dafa jaaxle parce que encore une fois il faut noter que yenn problème courant yi su nekkee du réseau parce que su nekkee réseau ñun loolu en fait ñun du suñu compétence quoi mooy bu nekkee réseau bi wala mu nekk compteur bu bloqué ak yooyu donc boobu noonu Senelec ñoom dañoo am spécialement benn kuréel buy saytu loolu buy dépanner buy wër di def dépannage H24 ci côté yooyu mais ñun suñu wàll mooy tout ce qui est intérieur maanaam foo xamante ne da nga war a woo électricien privé maanaam problème bi ci biir kër gi la donc il faut appeler un électricien privé donc gis nañu aussi ne nit yi souvent ils sont sur les réseaux sociaux H24 maanaam nit yi suñu jaaxlee ci réseaux sociaux yi la ñuy dem di def ay recherches parce que on a vu que bon man personnellement ci sama yenn chaîne yu bëri maanaam sama page yu bëri je reçois tellement d'appels comme li ma doon répéter sànq li ma waxoon tantôt maanaam appels yi day bëri te bon en fait yow doo mun dem fépp donc ñeneen ñi dañuy obligé fanaanoo ak lëndëm donc moom moo tax bi ma ko coytoo waa bureau association des électriciens du futur ñu ne ok on va lancer plateforme boobu donc léegi ce qu'on a besoin mooy électriciens yi bëri vraiment on a besoin de chaque département maanaam chaque région chaque département chaque commune ñu am fa ay adhérents yoo xamante ne ñu ngi ci plateforme bi comme nit bu ñu woowee nañu maa ngi Xaar Yàlla wala maa ngi Koupentoun wala maa ngi Ziguinchor Château d'Eau wala maa ngi Saint-Louis Pikine xam nga wala maa ngi xam nga Kolda wala maa ngi feneen ak feneen au moins ñun si suñu base de données dinañ gis ne à proximité am na électricien bu dëkk foofu noonu comme ça ñu boole ko électricien boobu loolu ça permet benn gagne-pain de plus la pour les électriciens parce que ça permet au moins dinañ mën di am yenn dépannage yi di ci xarmat quoi donc encore une fois numéro bi ngeen di woote pour inscrire ci plateforme bi muy 77 380 74 31 comme ça ñu vraiment ñu boole leen ci base de données bi pour après voilà ñu wéyal liggéey bi daal daa ngeen jëf